Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw toujours. waaye avant ñoo jox kàddu gi ki nga xam ne moom mooy le conférencier président de PASTEF di Ousmane Sonko dafa am luñ ñu fi annoncé léegi mooy ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kaso bi daf ci am kenn koo xam ne bi mu nekkee ci kaso bi ñu jàpp ko fa téye ko fa tëj ko fa daf cee profito parce que sûrement daf ko mémoriser parce que xaafis la bindu kaamil alxuraan bu mat sëkk moom la génnee kaso bi moom lay jox ki nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko muy loo xamante ne lu daw yaram la waaye lu yéeme la kon mu ñëw rek jox ko li nga xamante ne moom mooy kaamil bi mu yéeg présenté ko ki nga xamante ne moom mooy le président de PASTEF le président Ousmane Sonko dinañu wax nu mu tudd Ndongo Samb la moom moo jël li nga xamante ne moom mooy kaamil bi bind ko ci kaso bi biñ ko jàppee jox ko ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko. ci kaso bi lañ ko tëj xañ ko ay mbokkam yàlla inspiré ko mu bind alquran jox ko ki nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko. macha allah muy liggéey bi mu ci ayib. merci beaucoup Ndongo jërëjëf muy liggéey boo xamante ne am na solo am na